te dama bëgg rek ñu waxtaan ci noob dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi te ñu bëri dañ leen ciy nax te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a ju weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajam faju ma defal kooku mu woo ma di ma sant te man mii toog la ki may dégg foo mën a nekk moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk Sénégal nga yàgg cee ñaanlu yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg na la yàlla natu koy woo ma téléphone billahi la may def dama koy def léegi loolu taw feexe gis nga noob damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa ñu bëri xam nañ ko moo ko toon ñoo xam ko fekk fa ñu bëri ñoo xam dañu noonu kooku noob rek liggéeyam lu ci bëri nag laa wax ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri am na ñoo fa xam ñoo xam nag xam naa leen ñu jàpp ne damay nooblu ci te man xam-xam ba ma yitteel ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi képp ku may dégg ak koo mën a doon da ngaa bëgg ci wàllum nopp ñëwal ci man ma dimbali ko. maa leen nuyu di la jaar. pet tànk ba. balaa Franc bi xanaa moom bu ma paree si tey moom xanaa di nga ma may ma noppal. bu la paree da ngay dem conseil dëkk ba. waaw kay bàyyi sama waa Taïba nam naa leen ko waa sama nijaay nam naa ko trop te waa Taïba dañoo bokk si man. waa Cissé waaw kay bàyyi ma dem dallu tuuti gaayan bilaahi. Zarko dóor na la Lac de Guiers. Zarko koo ciy dollil parce que. non Gris ça va. non Gris moom ku ma ko fi wutal avance sama avance lay lekk. Zarko Lac de Guiers nga wax ak Zarko kan. Zarko Lac de Guiers laa la fi may ak Zarko kii taxawal Zarko day xaaraat de. waaw am na bu neex Zarko Eumeu Sène bi laa waxoon biig si guddi moo neex. Zarko Lac de Guiers Zarko Eumeu Sène. waaw Zarko Sa Thiès. Zarko Sa Thiès. ñett a ngi noonu de. waaw Bébé Diène la war a bëreel jamay keeku. bon yow ni ma la waxoon rek si sànq moom laa la waxaat na fa dem. jar na de moo jël avance fee dem na ko asalaamaaleykum mu ne maaleykum salaam ma ne ko am maa la ma yaale 500000 man maa ngi ne damay woo Amérique waaw ñu woo la Amérique ñu woo la Amérique nga naan damay nekk Gambie te vol bi fii la xaar te yow yor nga xaalis boo mën a. règlement la nag. moo tax ma dem règlement yooyu moo tax nga yor sa xaalis yow dem ba se moom ne ko am loolooy règlement. ayca jeex na mi ngi noonu jox na la Zarko Eumeu Sène Zarko Lac de Guiers Zarko Sa Thiès léegi lambaloog Ama Baldé mi bëreeg Franc démb ca stade ba. Ama Baldé Franc jot nañoo ñamante de xam nga ne kon Ama la ma ko waxoon def na ko am déet rooti na wala rootiwul te xoolal fa ko Franc àgg xoolal bi mu bàyyee wëpp loolu ngeen ten suñu waa la de foo jaar cing-cing yi bari loolu xooñ la de wallaahi te ni ñuy bëree sax moo neex Ama Baldé man Franc barki Seydina Muhammad boo yaakaaree ne yaa mën Ama ba def nii ngay jàkkoo nii wa moom lay waxal nii wallaahi Mudu Anta moo yow bàyyi ma yow Mudu Anta maa ngi lay wax lu garaaw tax bàyyi woo si xel boo yaakaaree ne yaa ko mën te jàngi woo xeex bu baax gar bu baax bis bu la Ama yattee ko nga xam ne ku yi nga doon jël ak bii bokkul wallaahi Ama yàlla moo ko may si loxo waaw baax na samay wax billaahi mën naa wax ngeen bàyyi door na ko de parce que Franc gis nga bi mu koy door waroon na ma may benn fët ma xam ne Franc jàngal na fët ñëw mais daa ñëw indi wop loolu demul si Ama Baldé waaw parce que Ama gëmul woon ni sawaay am na capable lu ñëw mais bi mu ko séenee si tànk gis nga ni mu ko raso bi muy génn rek commencé na koo may benn billaahi wallaahi taala xoolal dóoba sa ginnaaw la mu appel bon yow Franc baax na watul Ama Baldé baax na Ama de li mu indi nii te na si ko li contact bu sap rek nga xool. am na doole de. moo loolu ngay wax. dem bu ñëpp ko tege. passement bi la ñuy xool ba xam capable na ko. wala ko gisee ko mais lu ngeen wax ba mu lang si faaru Ama Baldé gi. noppi bi bopp bi bu la ma waxoon sa soq moom laa lay waxaat si combat bi bopp bi romb na faar gi rek mooy denge. dara jëy Muhammad maa la wax loolu. dañ moytu bopp Franc bi. wax ba dugg yow Franc amoo xeex bu baax ba Ama yatt la ku. loo doon liggéey da nga ko fàtte. mais signature moom. boo jàppee taxaw si yoon bi ba mu fekk la fa nga xam ne loxo Falaye Baldé yi yëpp Ama Baldé si gën a diis loxo wallaahi. ñamaane musul dóor nit mu taxaw. boo wedee nga laaj njool mi ñu doon wax sa yoof wala nga laaj gaa yi tase ak moom si xeex. si xeexu mbedd laa la wax de sans sëriñ sans làmb nga laaj leen kan mooy Ama. Ama neexul ñebe de te gis nga gaynde la bisam daa ngande de. bu ko gis si géew nii rek dafa ne moom Ama nii da ngay gis ay 4 Ama si géew mais dara bopp barke mooy Ama ñaata mbër la fi daan ñu ñëw fii di jëfur waxal yéen xanaa xamu leen ko Ama ku ko ñeme tay nga de
wallaahi ku ñeme Ama Baldé tay la mais guddi yu muy daan ay ñoom Bébé Saloum ay booy yooyu noonu dàq na fi mbër ba taay ñuy taal karaw gi mu taxaw fële di ko xaar naa nii nga xam ne daa soxor wëpp firi bakkan yi Ama mu la romb ci géew bokkut ak Ama muy waxtaan de bàyyil xel loolu. foofu mënoo wax ba du ne. yemal foofu Balla Gaye de Siteu. waxoon naa signature yi de léegi daa amoon kuñ doon wax mooy dominer si signature yi. mais fi ne nii kan mooy dominer si signature yi. kan mooy dox si garde yi. lu fa feeñ. kan mooy tafu si mbër kuy tourner dem yooyu yëpp a ngi si kat da ngeen koy wax nag mu neex nag waaye yéen fu ngeen ne yéen bu fekkee ne. bëgg na Siteu daa ragal Balla Gaye. waxaguma ko de yow yaa ko njëkkee waaw waxaguma ko man taluma yooyu man Siteu di borom jom jël décision am naa ni garabam xam ne daa war a liggéey di liggéey waaye bii. kan moo dem. ku dem ku jékki-jékki ba si mu dem Siteu ku mos a signatural yaa wàcc karo yi dem sa yoon waaye tey moo wàcc karo yi bàyyi fa Balla Gaye tey Siteu moo taxaw na ko affaire bi man la wax na dëgg parce que moom moo ñëw indaale li mu indaale si moom ba egsi keneen mbër mënu ko nangul naa ko Siteu boo ko bu liggéey woon li ma la wax nii ñëw bala koo baalaal daan wax lu set wicc waxal mais lu mu dund ma wax ko mais que le meilleur gagne parce que Siteu war na kaa daan comme il le faut Balla war na kaa mën a daan ñoom ñaar ñoo bokk ci li ñuy bëre kenn ku ne da ngay naru yóbbu sa kox moom day naru yóbbu jàmm gën kii day naru yóbbu fii mais li ko buñ fekkoon ne nii rek lañ koy waxee combat bi kenn du si bàyyi xel bu fekkoon ne nii rek lañ koy décortiquer combat bi du soog combat bi bàyyi leen ñu rimb ko daqaar ci bisaab bi netatu jeeg suul jeeg yëpp dugal ci kaafi nga xool. mbokk yi mi ngi noonu cant ak ngërëm le 19 incha allahu rabbi mooy dimanche lambalog yaa ngi ñëw ko faate nee nañ ay Siteu Aziz Ndiaye nee na day yóbbu avance bi fële lépp bu ko defee CNG comme liñ doon def njoof avance bi fay di dugal lee di bàyyi lii nee na léegi day jël lépp dugal foofu léegi bu ko defee bu ñu la daggoon 10 nga war a fay 50 000 100 000 ngay fay parce que avance baa bëri pour xam nga loolu mooy Siteu pointel Siteu tamit na leen wax lu leer bala musul dugg rek na leen ñëpp lañ koy def koy bàyyi. ayca mi ngi noonu suñ bañee ni ñëpp lañ koy def nga bañ tax loolu munoo ko bëreeg Balla Gaye ne doo arrière boo ko defee ku la ko conseillé bañal maa la wax loolu man laa ma la ko xoolal ña nga doon daw sax bii moo ko gën a war a mën a doon calculer teg sa xam fa ngay teg sa tànk si ginnaaw parce que mooy sa combat yow mais bis bu ñu la jéemee pointé ba nga taxaw yow si teg xaalis bis boo ko dawee tamit bul yàq CNG parce que yow yaa koy encaissé bañal loolu ku la ko bay teg loolu maa la wax loolu. ok lamb la lu tax booy bi ñëw woo ko mi ngi noonu jubul. Mame Zé mooy ñëw dimanche si diggante Tapha Leer ak Thiat bu Waalo Bouba ak Fils de BM Déranger aussi tamit dina fa bëre Yanda dina fa bëre ak ki nga xam ne mooy Ada Fass numéro 2 bëri na ay combat yu ci am incha allahu rabbi gars yi dañuy kontaan di sant ñëpp di gërëm ñëpp ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy bëggee suma frère di ko jox wàccuwaayam Aliou borom Ramdan Couture Mbaye Diop ñi ngi koy bëggee Serigne Diour waa diaspora bi yëpp ñoom def live Serigne Fallou Seck maam góor yombul tisi Serigne Saliou Ndiir ñi ngi leen di bëggee macha allah di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax lambalog looy tàggoo. di ziar ñoom góor yombul tiise borom marché bees borom zone bula drapeau Guédiawaye zone bula waaw góor foo gis zone bula bu da jaayam foofu la boo duggee dinañ la jaay lu yomb lu neex te góor laabir gi mu booye mi laabir rek jar na ku ne jàpp si sëñ as ndaw borom di kumaan borom Cobra kenn du moom si mim réew bu ma xëyee naan Cobra bu ma jeewoo naan suba gi ma laal benn Cobra jàpp sama njàmbur jàpp sama ngor xaar samay diaspora bi nag mention spéciale ku ñëw ak ku ñëwut ñi ñëw xam naa leen bu baax Sénégal koo fi ne diw rek ñëpp song ko du ma si tudd kenn mais xaayaan ku dégg séeréer suba nag mu anta dinaa ko daggal ñenn nit rek mu laalal ma leen ñeneen ñu si bëgg nag ku la laal nag wool mu anta wala nga wooma rek ma dóoral la benn dagg wàcc boo xamante ni bu njool boo doxee mu neex boo bëree mu neex hop ndaama ya dugut daagaay waaw temps yi damay dagg wàcc de dama boo bëggee esthétique bu neex wala nga bëgg lu saf rek ñëwal ma dóoral la ko ba mu baax ndax borom ku amutoon luur na ko wuti seddaay bi ñëw na taay fili nañu dandu koy mbalaanum ñaari nopp luur ñaari mbalaana am
diriyanke dama daan jékki-jékki ba si yàgg ne ñuy këpp nii sedd bi ñëw maanaam maam yàlla may malaanum ñaari nopp mu ne mooy luur doom waane nga de waaw mooy luur ñaari nopp mooy luur ku amutoon luur tey la ku amutoon luur wuti luur seddaay bi luur si sàng nit ku amutoon luur parce que boo amul luur ku amutoon luur wuti luur seddaay bi ñëw na xaa luur moo ci ku dégg sedd wuur moo ci luur taay fiil yi taay fiil nag dañ na dox waaye bu réeree si doo ko jeexee doo ko gis mais luur moom doo ko jeex luur seen nga pom du new am na luur yu jonga ba am yoo xamante ni bu leen sonal ñoom seen jabar rek buñ ko gisee dañuy bëgg loolu am na luur yu jonga ma ñëwal ci wax ji non luur kañ nag moom bu jonga mawul nag moom kooku doxin la am na luur yu jonga ma mais nag sedd nag loo jël baax na de seet loo jël baax waaw ba ko si bañ sax ba si nga si taay fiil yi de dañoo mel ni am ku amul yàq xoola nag naa la xamal lamb wuyul fii taay fiil yi dañoo mel ni ku amul yàq non bu sew bi bu sew bi bu sew bi te gudd bu sew bi de xuma lu sa ne digg bi sew waaye ñaare seen jëkkër ni ñuy toll luñ ko dressé benn wax la ñuy wax benn wax rek nga dégg wop jeeg bu sew waaw benn wax lay wax cey taay fiil dégg ko te jëkkër ja nag luur lay doon cey taay fiil taay fiil am na lu sa ne de man nag borom sa ca taay fiil ya boobu man championnat Qatar lay football man musuma football championnat et champion yi wallaay ndeysaan yow xam nga sama jikko damaa gore jërëjëf Kébé damaa ñime dëkk wax dëgg yàlla ba ma juddoo ba léegi maa nga Qatar jërëjëf Alaaji waaw dóor nga remis yi dem naan tooy wala ñu lay samp bi teel yooyu laa ne man xaayaan ku dégg séeréer di ko nuyoo fan si yëpp waaw jërëjëf macha allah mbokk yi cant ak ngërëm bu sama day courant ba massa fu mu la laal fan si déet kon lu ko waral chaise bi mu dul mën a laal sa courant di la maas de kon de yow yaa si nekk di maas loolu mënul ne de kon chaise bi am na weñ gu koy laal wala yow mu nekk cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi ñu ngi bég ci yéen di kontaan ci yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon commissaire nag jël na conseil. non dañ maa war a may loolu nag. waaw tuuti rek. parce que 6 jours. waaw man xoolal vidéo yi ñu dóor sax war nañ see mën a ñam mais am ma temps sax audio yi xoolal gaa yëpp dóor nañ ma ay audio mais gërëm naa ñëpp di ziar ñëpp di masawu ñëpp di ñaanal ñëpp di xamal ni làmb ji daal commencé naa nooy moom. dressé naa ko te bu ma génnee goy ku ne jàpp na si waaw. ne si ñëpp rek jàpp gën a jàpp mais nag mu daanta am na si ñoo xamante ni bu ñëwul moom dootuma leen nuyu am na mbëri géejawaay yu bëri bàyyi naa leen mais ñëpp liiru jaan tax na ma jàpp leen parce que buñ ne liiru jaan mooy avocat bi rek bu liiru ñëwee mel na ni ñëpp ñëw nañ waaw bu ne liiru jaan mooy avocat bi bu liiru ñëwee rek Balla ñëw na Lac de Guiers ñëw na ku ne ñëw na waaw ndax ñoom loolu rek laa leen di tooyee waaw amul benn mbër bu nekk géejawaay nekkul suñu fierté mbër mu ndaw meek mu mag beek ñëpp amul benn mbër bu nekk Parcelles tamit te duñ la bàyyi xel amul benn mbër bu nekk Diamaguène duñ ko bàyyi xel amul benn mbër bu nekk Pikine duñ ko bàyyi xel ñooy ñi ngi ñaanal gaa yëpp jàmm di leen masawu di leen sàkku ñaan ci ñoom di leen xamal ne live bi boo gisee ñu maye ko mooy jéem journée yi moo joxe te mu Aziz Ndiaye toj na làmb ci Ndiaye jaata Ndiaye loo am ren rek bu déwénee yàlla nga am lu ko rawe barki yonante bi waaye nag taalibe sëñ Babacar Si la mënul bañ a mel noonu waaw ndax kuy sa papa Mbaye Ala Ndiaye ñoom te yow foo bokk sa Gaynde Ndiaye ay sëtu waaw sëtu Maram Galo la waaw sëtu Maram Galo nag mën nga kaa yeb nii mais boo xamee maamam doo ko yeb na gën a jéngu rek gën a góorgóorlu mbokk yi mi ngi noonu am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf mooy ñu leen dara booy da leen laal si bii nag Cobra bi jaajëf Cobra bi ay ngibiñ jooju moo nekk nii boo koy naan dara du la jot waaw Baye As Ndaw kenn du moom si mim réew yaa ma xamal bii Cobra